una yaima gige. Una yaima gige. Una yaiba yo love marena. Una yaba no pain. Wa yo love di janan re manan cha. J'espère que rien ne va pas. Comme nous l'avons dit, l'activité a commencé depuis ce matin. Et nous avons arrivé à l'installation, recevoir une délégation. Malgré que nous avons eu des outils, nous avons eu des démonstrations pour une visite. En même temps, pour la population, on est là pour un séjour. Ñu ko xamé yépp ñëpp ren dañu am ñaari soutam majeur moy l'éducation à l'environnement, les droits et devoirs de l'enfant. Bala ñuy bayyi wa jeune ñu dëgg présenter sen sketch, dañuy jox kilifa camp bi moy le chef de camp mu ñëw sann ci ay quelques cadeaux dal leen di balal jamm chef de camp mu ñu ñëw. Okay.
Du lol nañ dem ci fall
xana lolou hôpital la ma ngi wéré xana yeen du lolou hôpital la ngay wuté xana du hôpital lay amé est renaissance Kaffrine. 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 Kaffrine.
aw kay saxar sori wul de france la da ngay def nank ngay dox da ngay def dank kay par Hello. Dëgëne dëgg ci sëñ bi man dañuy laa dama diggon dafa am ay question lay laaj man dé sérénal sa baay yañ ci jamm o dëgg man ko saas la dëgg li bi jël li pour servir la pour kay dëgëne néna li ñu def sama yéré bi lan lay jëriñ waa li kat moy mandargal li kurel gi nga xamantene mo ñu fi lënkalé nga xamantene so génné ci biti ba so génné ci biti ñu mën la xamé ak ñeneen ñi fulal bi fulal la li ni dé dañ ko bok ñun ñi nga xamantene ñoo bok ci kurel gi nga xam ñun ñi yépp ñun ndaw ñi ñoko bok ñun ñëpp ko ñu lolé nga né ban koñ la dëkk jamagan joben la rek ban côté la nekké dama fa wuyu jamagan joben mo ngi nek ci yoon bi nga xamantene soy dem dekk bi ñi wax nganda ci ben rana mo fa nek fof ngay jël rana demu len allo demu len nak acca oh waxtu wi may waxal ñew oh demu len way Allo allo waxtu wi may wax ak yow sama ñang jeexna jang na ko yag atima am amna fanere at ak juroom ñet ay tacci len ko nak way bu len soxo tacci len way at bi mo jittude atu ñaari juni ak ñent témèr juroom ak xam nga nak jafé jafé gi mo am moy wax kalama ñi naté nuñ ko wax no xamu nuñ ko mëna waxé moy soy nat nan ben ñaar ñet ñent kalama ko dafa xaw jafé ci man pour mo wax ko pour kay pour nga wax ko demat ben affaire ñu rappeler len chef de camp néna réunion notice amna affaire pour chef de soukan ko ko day xaw taw dañuy def conseil de vous ñu bayyi tiade ñu annuler tout affaire ju tej conseil de vous la jeune
Thank you.